Assalamualaikum warahmatullah. ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di des ak yéen seen bi ñuy wax Xayrul Wara TV. ñu ngi woon ci téere bi di Nuurul Yaqiin di jàngale ci jaar-jaar Seydina Muhammad alayhi salaam. leçon tey mi nag mooy asanatu saabiatu atu juróom-ñaareel ci gàddaay bi. tey nag leçon bi mooy xaswatu Xaybar, xeexu Xaybar. bismillahi rahmaani rahim. wa fi muharram ci weeru tam xarit mina sanati saabiati ci at juróom-ñaareel ba yonent bi gàddaay ba am juróom-ñaari at ci weeru tam xarit amare dégle na moom alayhi salaam bi tëj hiisi ne nañ waaj li xaswi yahudi Xaybar pour dem xeex ak yahudi nekk Xaybar. allazina yahudi yi nga xam ne kaanoo nekkoon lañ azama muhayyijin ñoom ñi gënoon di dimbale di encouragé di influencé lil ahzabi kuréel ya ñëwoon attaque yonent bi didda rasul alayhi salaam fi xaswatil xandax ci xeexu xandax. ñoom ñe leen financé woon jox leen ay ngànnaay wala seen ñooñ ñi nga xam laa yazaloon toujours buñ tax di dañu ko góorgóorlu rek fii mu xaalafatil arab léegi pour coaliser ak yenn dëkk àll yi didda rasulillahi alayhi salaam pour contre yonent bi alayhi salaam. kama xaddam naa zalikum nañ ko waxoon fi qissati xool Kaabu ibnul Ashraf bi ponkal mu bon moomeen nekk milliardaire di financé alalam rek dégg pour ñu lan sonal yonent bi alayhi salaam. waxad istanfar daal day woo moom rasul alayhi salaam li zalika man xawlahu dëkk yu ko wër yëpp min al arab yi ci dëkk àll yooyu. alisina kaanoo nekkoon nañ maahu ànd ak moom bil Hudaybiya ca signature Hudaybiya ba ña demoon ñëpp mu woo leen. wa jaa daal di ñëw nag al muxallafoon ña toogoon doon toppale bañ a dem anha bañ a dem lii yo ësnalahum pour yonent bi jox leen ndigal pour ñu dem Xaybare parce que yaakaar nañ fa ak màng buñ gañee parce que Xaybar dafa bëri alal de bëri ay tooli tàndarma. fa qaala alayhi salaam ne laa taxruju ma'i da ngeen a bëgg a xeex ànd ak man Xaybar bu leen génn yéen xam naa ni génnu leen illa raghbatan fil jihaad mun leen bu leen génn lu dul jihaad moo leen tax a jóg laa taxruju bu leen génn ma'i ànd ak man illa raghbatan fil jihaad de ku ci génn itam bu mu génn mukk lu dul ni jihaad moo ko tax a jóg de waaye luñ fi mënti gañe amal xanimatu màng ga moom fala u'tiku minha shay'an du ma leen si jox dara na ngeen ko xam léegi. wa amar mu daal di dégal mu naa di ko déclaré yu naa di mu déclaré bi zalik ni yéen ñooñu dewul nga xam ne da ngeen lankoon bañ a dem da nga ba ñuy dem Tabuk nangu leen a dem ba ñuy dem Hudaybiya yéen nanguwu leen woon a dem da ngeen bëgg a dem Xaybar ku ci demit na la xeex tax a jóg de maa nga guñ fa jël doo ci am tus nay leer ci seen bopp yi. ok kuy dem nga dem kuy toog na nga toog. suma xaariji topp mu daal di génn moom alayhi salaam baxda an walla ginnaaw ba mu dénkee alal madina ku ñu wax Sibaa ibna Urfatata al-Ghafari bokk ci giir Ghafari moom la dénk madina mu téyel ko dëkk bi. wa kaan nekkoon na maahu ànd ak moom min azwaaj ay soxnaam ki mu yóbbaale woon mooy Ummu Salamata. wala maa wasala ba nga xamee ne àgg na jaysul muslimin armée julit di illaa Xaybar ba àgg Xaybar alati Xaybar mi nga xam ni tabaxood mi ngi sore anil madina nahwa mi'ati mil téeméeri kilomètre diggante Madina ak Xaybar téeméeri kilomètre la min as-simal al-gharbi ci lan nord ouest. rafoo booba nag julit bañ àgg ñu yëkkati aswaatum seen kàddu yi bil takbir di kabbar wa du'a ak di ñaan. fa qaala alayhi salaam ne la arbi'u ala anfusikum noppal leen seen bopp seen kàddu yi ngeen yëkkati ak di ñaan di kabbar metti na. urfuqu bi anfusikum noppal leen seen bopp fa innakum naka yéen laa tad'uuna yéen fi nekku leen di woo asama ku tëx wala ghaiman wooyu leen ku faddu innakum naka yéen tad'uuna yéen nga woo sami'an kuy dégg qariban ku jege wa huwa ma'akum mi nga ànd ak yéen kon nag wàññi leen seen kàddu. wa kaana nekkoon na husuunu Xaybar pale yi ñu belende ay tat yi ñu belende ci Xaybar nekkoon na salaasatan ñetti camp yoo xam ne ay tat ñoo ci nekk mun faslan yu séparé wu ba'duha an ba'din bokkuñ fuñ placé de waaye mooy xusuunu nataafa da nga ay tat lu ñuy wax tatay nataafa wa xusuunu katiba ak tatay katiba wa xusuunu saq ak tatay saqu
wal ula bu njëkk bee di tatay nataafa nekkoon na salaasatu ñetti pale yu ñu belende ana muy wax xisnu naim ak beneen pale bu ñu belende ñu ko wax xisnu saabe ak beneen bu ñu wax xisnu xulla wa saanitu ñaareel bee di tatay katiba nekkoon na xis naa ne ñaari pale yi ñu belende daan kenn mënu faa dugg ko du ñoom xisnu ubay bi ci des nekk xisnu bari tata bu ñuy wax bari wa saalisatu ñetteel bee di tatay saqu nekkoon na salaasatu xusana ñetti pale xisnul xamuus tata bu ñuy wax xamuus wa xisnul watihi tata bu ñuy wax watihi wa xisnu sulalib ak bu ñuy wax sulalib léegi fa bada daal di commencé moom alayhi salaam bi xusani nataafa bi xusani nataat ba nga xam ne dafa tekk ñetti pale yu bokkul wa askara daal di installé almuslimana julli di sarqiyaha ca penku bàyyi dañu sara an madan nabli fi gars yi fi nga xam ne si fett yi dañ mën a agsi ci ñoom wa amar daal di dégle moom alayhi salaam an yoxta ne nañ dagg ndax la seen garabi tàndarma yi li yurhibum pour mu tiital leen xataa islima ndax ñu jébbalu tuub fa xataa daal di dagg almuslimana julli di naxwa arba'i mi'ati naxlat lu tolloog ñeenti téeméeri garabi tàndarma waaye wala ma raabam gisee moom alayhi salaam tasmimul yahudi ne yahudi yi dañoo jël décision alal xarb pour guerre naxaala tare anel xat yi ne arrêté leen dagg bi soo ma ibtada topp daal di commencé nag alxitaalu xeex bi maa isnu naim ca isnu naim la njëkk a commencé xeex bil mu raamaat sànnente ay fet ak i xeej fekk wa kaana nekkoon na liwaa'ul muslimin drapeau julit yi bi yeddi ahadil muhajirin kenn ci muhajirin yi moo ko yore woon falam yasna waaye jëriñul fi zalika loolu say an dara sànnente xeejeeg fet yi jëriñul dara ba fii sànnente fet yooyu sax maata ca la faatu ku ñu wax Mahmoud ibnu Maslamata julit la de ako Muhammad ibnu Maslamata benn yëful moo ko jëm fet mu gaañu mu faatu wa saar daal di mujj nag moom alayhi salaam yaxlu saa buñ xëy rek ñu dem kon yow bés bu ne rek ma am baax di gis ànd ak lenn ci dégg nga soldaar yi leen mun naa wasatu ñu jaamaarloo ak ñoom jàppante bu metti wa yu xalifu sur bu ñuy dem nag yonent bi day bàyyi alal askari ci camp bi dégg nga ahadul muslimin kenn ci jullit pour mu garder xata isa kaanoo bañ demee nag ba àgg fii laylati sadis guddi juróom benneel safar daal di jàpp harisul jaysi gardien ba doon gardien camp bi mu daal di jàpp ka mooy kan Amr ibnul Xataab la bi yahudiyin benn yahud xaarijin bu génnoon fii jëfale li ci xaaji guddi mu daal di koy jàpp ba mu ko jàppee fa ata bi mu daal di koy indi rasulullah ci yonent bi alayhi salaam wala ma adrak ba nga xamee ne yëg na moom ara dégg nga jàpp na arobu tiitaange arajo la waaju yahud bi ñu jàpp tiitaange dugg ko xaala mu ne in amantu mu ne bu ngeen ma garanti ne du ngeen ma def dara adullukum naa leen wan ala amrin mbir moo xam ni fii nekk na ci na jaaxagu seen réussite bu ngeen ko defee rek di ngeen gañe yahud yi fa xaaloo ñu ne ko dolla naa waxaka waxal ñu faxat aman naa ko jox nañ la kóolute sécurité kenn du la laal te arab lu mu wax da koy def kenn du la laal kenn du la def loola metti ak loola naqari fa xaal mu ne inna ahla haazal hisni gis ngeen waa pale bii ngeen di jaamaar lool nii adrakahum da leen a dab almalaalu découragé dañoo découragé parce que ay fana ngi nii mënuñoo génn wa taabu dañoo sonn waxat taraktuhum maa ngi leen bàyyi ba may dem yëpp xasoo ñuy gëstu ñuy yebal bi awlaadihim seen doom yi illa xasin saq ci beneen pale bële foofu lañu yebal seen doom yi wa sa yaxrujoona ñoom neen danañu génn xadan ëllëg li xataalakum par xeex ak yéen fa isa futiha aleykum gis bu leen ubbilee haadal hisna pale bi xadan ëllëg fa indi nag man àddulukum dinaa leen wan ala bayti néeg boo xam ni fii nekk na si man jeniix ay kënaw wa dababat ak ay dégg ay sar de combat amoon nañ ko de dañu amee ay kënaw nii amoon nañ ko de ci ay xeer lañ ko daan def mu am ay zaari élasi yoo xam ne boo bàyyee boo tawee ba bàyyi ay kilomètre la ilaha illallah mètre yu sor lay dal te fu mu dal léppay toj amoon nañ ay dababaat ay zar de combat yoo xam ne ñu ko doon liggéey ci ay ëkki tàndarma def ci ay pneu nga xam gars yi dañuy laqatu ci biir ñu belende ko xam ne boo ci nekkee di nga mën a xeex te yow kenn du la mën a jam léegi leer ñu da ko defare nii mu am essence ak yooyu waaye amoon na de man janiix ak dababaat wa duroon ak ay mbubb ko ñu belende nga xam ne fett du la jam xëy wa suyofun da nga ñu fekk fa da nga ay mbubbi ko encore ak wa suyofun ak i jaasi
yoo xam ne yasulu aleykum dana leen yombalal yahud baa leen wax loolu de dana leen yombalal bi bu ngeen ko amee fatha baqiyatul husna ngeen mën a ubbi yeneen pale yi des yëpp fee nag nag yéen mu wax leen ni ngeen di def nit ñi xeexe ci këno yooyu ak genre de combat yi tan suba da ngeen sab alman jeneex këno yi waaye taxul bu ko defee daal di dugg arjaalu góor ñi taxtal dababaat ci ron genre de combat yi fa yeen xuboon bu ko defee ñu daal di bënn alis na pale bi fa taftahu bu ko defee nga daal di koy ubbi yow yonent bi min yow mi ko sa bis boobu ci même bis bi danga ko mën a ubbi gis nga waa ji neen bu ngeen ma garantie rek naa leen wax li ni ngeen di def pour gagner de fa qaala alayhi salaam wax li Muhammad ibnu Maslamata ne ko sa otit naa jox a raayata drapeau bi xaddan ëllëg rajulan waajoo xam ni yuhibbullah moom bëgg na yàlla wa rasuluhu bëgg na yonent bi wa yuhibbaanihi yàlla ak yonent bi bëgg nañ ko fa baatu fanaane nag al muhaajiroon yi wala ansaar ak wal ansaar kulluhum ñoom ñëpp yetta ma naw naxaa kenn ko di mébét nag yonent bi fal la jox la drapeau bi ci ndam bu tol noonu hatta xaala wax na sax moom Omar ibnu Xattaab ne maata manaytu musuma mébét al imaara dañu fal ma illa laylati isin keroog moom vraiment bëggoon naa muy man boobu ndam falamma kaana alxadu ba ëllëg jotee saala daal di laaj ci moom alayhi salaam an ali ibn abi talib ne ana ali ibn abi talib fa qiila lahu ñu ne ko innahu urmila dafa wànnent fa arsala mu daal di yónne man yaatihi bihi ku ko indil wala ma jaaba nga xamee ne moom dikk na moom ali ba jaan xonk ci wànnent tafal mu ñaan tëfli fi ayni ci ñaari bëtam fa safaahuma daal di leen di saafara allahu yàlla ba di wér ka allam yakun mel ni musul am bihima ci ñaari ba di seen benn wànnent suma ataaw topp yonent bi alayhi salaam jox ko arraayata drapeau bi fa tawajjaha mu daal di dem ma al muslimin ànd ak julli de lil xitaal pour xeex ak waa Xaybar nag waxoon naa ko foofee wajj doo la ñu fekk ay yahudi mu tëj jeexi si ñu préparé ñoom tam pour xeex fa xaraja daal di gën yahudi yéen benn yahud yatlu muy demandé albiras leewaato mooy kan ko ñu wax Xaaris ibnu Abi Zeynab bonkal la moo xam ne kenn xamul nu mën a xeexee waaye gis nga moom génnee da nga jaamarloog Ali fa xatalu daal di koy rey Ali ibn Abi Talib suma Xaaris topp génn ku ñu wax Marhab ibn Abi Zeynab ñoo bokk ndey ak baay waxoo moom Marhab bi asjaul xaw mooy gënoon a jàmbaar ci yahudi pour xeex rek laa ilaha illa allah waaye de saalu gis nga bañ jaamarloo fa alxaqoo bi rafiqi Ali daal di koy éliminer mu fekk moromu ñoom ñaar ñu dee ñoo bokk ndey ak baay fa xaraja génn aquhu frère am bu ñu wax Yaasir ibn Abi Zeynab ñoo bokk ndey ak baay fa qatluhu daal di koy rey Zubayr ibn Awaam suma xamala topp nag daal di attaqué al muslimani jullit yi alal yahudi hatta kasafuhum bañ dàq leen an mawaqifim fañ taxawoon wa tabi'um ñu topp leen hatta daxaloo ba ñu dugg alxisna pale ba bil quwwati ci doole ñu dugg pale ba force ñoom jullit yi leman xasuma daal di daw nag al adaaw nooni yahudi illa al xisni lazi dem ca pale ba nga xam ne yelihi moo dendoo nag booba mooy xisnu saabu bee waxaane ma daal di màng al muslimani julli di min xisnu naim bii ñu dugg nii kasiran lu bëri min al xubsi mburu wa tamri ak tàndarma suma tattabao topp ñu topp al yahudi illa xisnu saabu bee ñu dugg ne fa xaatala daal di xeex an pour défendre pale bi de al yahudi de xitaalan sadidan xeex bu métti hatta rodda anhu bañ delloo ginnaaw al muslimani julli di ñu arrière walakin waaye sabada continué na di xeex ku ñu wax Xabaab ibnul Munzir wa man maahu ak ñu àndoon ak moom waqaatulu ñu xeex ak yahudi xitaalan sadidan xeex bu metti hatta hësuma bañ a gañe al yahudi fa tabi'uhum ñu topp leen hatta iftata ba ñu ubbi alim ci ñoom alxisna pale bi ñu ubbi pale bi wajjadoo ñu fekk fii ca biir pale bi xanaa ima ay màng kasirat yu bëri minen te am fekk nañ fa ñam fa amar daal di dégle moom alayhi salaam mu naadiin ko déclaré yaqulu kuloo lekk leen wa alifu te ngeen yafal dawa bokkum seeni daaba ripaas yeeg ngooñ yi wala tax su waaye bu leen jël say an dara de bu kenn laal dara su ma indale seen topp yahudi nga xam ne ina hasuma gañe nañ leen min hasal xisni ci pale bi saaru ñu daal di daw dem ila xisni xulla beneen pale bu ñax xulla fa tabi'ahum topp leen al muslimani julli di wa xaasara ñu wër leen ndomba salaasala ayam ñetti fan hatta istasaba alayhim fathuhu waaye nag toujours rek ubbi pale bi moom yombul de mënuñ ko ubbi gaa yi nga làqatu ci biir belende ko
fil yawmi rabi ci bis ñeenteel ba dalluhum daal leen tegtal yahud boobu ñu jàppoon ala jadawilil ma'i neen kaay leen ma wan leen ndox mi seen ndox mi fan lañ koy denc alasi yastaxi minha ca la ñuy wëgg di ca root ay yahud yi di ca naan bañ demee ba gis ndox ma fa mana'uha anhum ñu xañ leen ko yahud yi naanatuñ amatuñ luñ naan fa xarjo bañ jaaxle ñu génn wa xaatul ñu xeex na xitaalan sadidan xeex ba metti contre jullit yi intaha xeex bi nag mi ngi teere ji bi hasimatum ñu gañe leen ñu daw ilaa xusooni soq dem ci beneen pale ba fa tabi'uhum topp leen almuslimin jullit yi ba badoo bañ àgg ñu commencé bi xisnu ubayin parce que ñetti pale la xisnu soq boobu xusoonu soq pale soq boobu ñetti pale la ñu commencé ci xisnu ubayi fa xarja daal di génn ahluhu waa pale ba waxaatulu ñu xeex xitaalan sadidan xeex bu méttee métte ak jullit yi abla fii keroog def na fa jaloore abu dujaanata al ansaari yu jàmbaar ja bala an xasanan jaloore bu neex xataata makkana ba mu jàppani min du xooli xisn dugg pale ba an watan force la ilaha illallah wajada mu fekk al musliman jullit fii ci pale boobu asaasan ay moobali kër kasiran yu bëri mataan ak bagaas wa xanaman ak ay màng wa taaman ay gàtt wa taaman ak lekk bëri ñu denc ko foofu bu xër ba daal di daw almunhasimoon yahud yi ñu gañe ñu daw mi ni jóge ci pale boobu ilaa xisnil bari dem ci pale bu ñax bari yi fata man naxoo fi ñu protège wu làqatu ci biir asada tamattu'i pale boobu moom kenn mënu ko ubbi la ilaha illallah wa kan ne ko na ëlloo waa pale bi asadal yahud yi ñi gën a foor li ci yahud yi ramuñ ci fet ak sànni xeej bi nabli ñoo ci mënoon wali jaar ak nu ñu sànni xeeru ngand lañ yor hatta asaaba gaañ na sax rasulullahi alayhi salaam baadun minhu benn ci xeer yooyu gaañ na ko fa nasaba daal samp nag almuslimin jullit yi ali ci pale bi alman janiix voilà mooy kën yooyu ñu jël woon fee waqa daal dégg nga daal di tàbbi nag fii xal bi ëhli yi ci xolu waa pale boobu arobu tiitaaga ñu tiit nag wa hërëbu ñu daw min génn ci pale ba min xayra ana in jullit jotuñ faa sax sonn ana in sadidin coono bu metti wajjada daal di fekk fii ci biir pale boobu almuslimin jullit awaaniya ay ndab lil yahudi bin no xaasan am na ndabi përëm faxaaran ak ay ndabi aluminium ay toggukaay ki bool ak lu ne fa qaala alayhi salaam igsiluha raxas leen ko wat bu xoofe ngeen togg ci cin yi su ma tabaa topp almuslimin jullit yi baqaayal adu yey des ca noon yi ilaa xusoonil katiba ñu dem ca pale bu ñu wax katiba ba ñetti pale fa nekk xoolal lii rek xanaa xamoon yonent bi alayhi salaam bi muy dem Madina fekk na fa 300 pale yi ñu belende diggante Xaybar ak biir fii Banu Quraysata Banu Nadir Banu Xaynuqa ba nimee ñu commencé ci xisnul xamoos fa xaasarohu ñu wër leen ndomb pale bi 20 laylat 20 bis suma fatahahu llahu taala topp yàlla ubbi pale bi ala yaddi Ali ibn Abi Talib wa minhu ci biir pale boobu subir la ñu jàpp sax Safiyatu bintu Huyay ibn Akhtab nga xam ne mooy dégg nga doomu buur ba suma saar topp continue almusliman jullit li xisaari xisnay wati wasalaali mu des ñaari pale ñu dem wër leen ndomba falam yu xaawim ahluhuma bañ leen wëree ndomba waa pale ba jéemuñ sax dégg nga jéem a jaamaarloo ñoom kay dañoo xam ne gañe leen ba sallama ñu jébbalu taalibe ñu demandé xaq na dima xam ne nañ aar seeni deret bu leen kenn rey wa an yaxrujoo ñu d'accord pour génn min ardi Xaybar ci suufu Xaybar yépp bi zararihim yóbbaale seeni njaboot ñoo d'accord ne wala yasabu du ànd ak alwaahidu kenn du yóbbaale minhum illa saban waahid lu dul benn yére ala sahri mum gàddu ak bam sol wa ajaabahum nangul leen rasul alayhi salaam ila zalik loolu de ñu gën a dem wax dégg nga wax xam ne ma daal di màng almusliman jullit min hazani xisani ñaari pale yi mi ata dirain téeméeri mbubbi koŋ wa 400 sayfin ak 400 jaasi wa alfa rumhin ak junni xeej wa 500 farasin arabiyatin ak 700 fasu arab wajjadoo ñu fekk fa suufan ay téere bi la tawreet ci tawreet fa salamuhu daal koy jox li taalibe am ñu ko demandé ci yahudi ñu jox leen ko wala jullit ko soxla ñu jox leen ko ñu gëstu xam histoire yu njëkk nu mu demee wa qad amara dégg na moom alayhi salaam
bi qatli Kinaanata ibn Rabi ne nañ ko rey ponkal mu bon moomu min ibnu Abi Huqayqa li annahu ankar mu moo nëbboon Huyayya ibnu Akhtab seen buur bi takkaay yu seer yam daan takk moom moo ko nëbbu waqad asara alayha fi daal koy gis al muslimani jullit yi wajo dañu fekk fii haa ci takkaay yooyee dañ daan takk ay lam ne ñoom buur yooyu buur yahud yi asawra ay lami loxo yu seer de wa damalija ak ay lam yoo xam ne ñu ngi ko takk seen kii seen përëg yi wa xala xila ak yu ñu takk seen tànk yi wa xortat seen nopp yi wa xawaati masaf ak ay jaaru or wa oqodal jawahir ak ay collier da nga jamaa wa zumurat ak wirsi ngalam wa xeyri zalik ak yeneen haasa ànd ak li lépp nag wala zena istasahdo ñoo xeex yu metti yu yàgg yi lépp ci Xaybar ak fan yu yàgg yi lépp ak palais yu ñu belende yu garanti yu dëgër yi lépp istashhad faatu na minal muslimina bi Xaybar ci Xaybar 15 rajula fukki góor ak juróom ñoo ca faatu wa qotil ñu rey minal yahudi ci yahudi 93 rajulan juróom ñeen fukk ak ñett ñëpp ñu rey leen xool ponkal yee xool ku mel ni dégg nga ponkal mi nga xam ne moo njëkkoon ku ñu Xaaris ibn Abi Zeynab ak Marhab ibn Abi Zeynab ak Yaasir ibn Abi Zeynab ñetti ponkal yu mën a xeex yooyu fo ñëpp ak yeneen lépp daal mat nañ juróom ñeent fukk ak ñett ñëpp ñu rey leen fi haazil xaswati ci xeex bii nag ahda daal di may ihda nisaa'il yahudi kenn ci jigéen yahudi kuraa saatin benn tànku gàtt mas mookat naka dañ koo tooke mu daal di koy may le rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fa axza minha mu daal di ci xamp mudghatin benn xamp sama lafaza topp mu yàbbi ko xay su ulim bañ ko xame leen annaha lii la ndaw si jox mas moo mot dañ koo tooke wa akala mu daal di lekk nag minha bi ko ñu wax Bisr ibn Bara moom jot na caa lekk wan na ko fa maata mu faatu li waxti ci saasa la faatu wax tajaba namputala na moom rasulullahi alayhi salaam pour faj dégg loolu mu xawoon a wanaasa tuuti wa ji allahu ñu daal koy indil bil marati ndaw sa alati faalat hadihi al faalata moo def jëf ji dem tooke tànko xar bi fa saala daal koy laaj moom alayhi salaam ne ko an sababi zalik lu tax mu def lii fa ajabat mu tontu ko ne ko xultu ba ma koy def damaa wax ni in kaana bu nekkee waa ji nabiyen di ab yonent lan yedroxo lii mënu koo lor in kaana bu nekk kaas di ba nag di koy woote loo xam ne yàlla yónniwu ko arahana allahu minhu yàlla noppal ñu ci moom mu jóge fi fa afa anha daal koy baal moom alayhi salaam aka baax léegi nag ba xeex bi jeexee zawaaju safiyate doomu buur booba di safiyatu bintu Huyay yent bi daal koy takk nag ba ba'da tamaami zafar ginnaaw bi nga xam ne gagné nañu wa nasri dégg ñu am victoire te zawaja marié nag moom alayhi salaam safiyata bintu Hubayy bi nga xam ne Sayyid Bani Nadir papa moo doon moo président Banu Nadir yëpp wa asbaha mu daal koy cade itqaha pour mu goreel ko parce que kuñ jàpp da nga war a joxe njot léegi nag goreel ga mu goreel ko loolu mooy can gi mu nekk gor waxat aslama ndaw si daal di tuub ndeysaan soxna si tuub moom safiyatu radiyallahu anha fa sarful mu daal di nag am succès nag daal di am sens bi umumatil mu'minina bokk ci yaayu jullit yi nag umul mu'minina safiyatu umul mu'minina ndeysaan radiyallahu anha léegi nag ci Xaybar bi mu jeexee am na lu fa xew de mooy annahyu an nikahil mud'a say contrat biñ daan def yonent bi tere ko wa naha tere na moom alayhi salaam wu fekk ba mu ngi Xaybar ma ngi ca Xaybar an nikahil mud'a say contrat bu mooy an nikahu lil ajal nga dañu place rek takk fa jabar bu ngay dem sëy ba yam foofu mu tere ko ne bu mu amati waxat kaan fekk nekkoon xalaalan di lu dagan fi jaahiliyati jamonoy ceddo wastaxmel jot nañ ko jëfandikoo sax fii batil islam ci commencement islam de xata xarama ba aramal ko asar sharia fi haadi sana ci at bi wa naha tere na kasalik naka noonu an akli luhumil xumril ahliyati yàpp mbaam kër yi keral ko yonte bi aramal mu kenn lekkati fekk jullit jot nañoo togg yàpp mbaam kër yi fa daal di këpp almusliman jullit xudura ci neñ toggoon baax da an na di jënd ginnaaw bañ ko toggee ba mu ñor wala bi yet amoha mosuñ ko noonu lañ ko këppe ndeysaan comme yonte bi aramal na ko ndeysaan lu yàlla aramal ak yonte bi ñoom soxlaatuñ ko noonu lañ ko këppe ak lañ doon xiif yëpp lekkuñ ko de yonte bi moo ko aramal yàpp mbaam kër yi wassalaamu aleykum wa rahmatullah